sénégalaise est-ce que nekkul ne Wally essaie d'alerter sur sa situation loolu moo tax démb mu def mun nañ wax carrément cri du cœur bi parce que jàpp ne ne moom dañuy acharné sur sa propre personne te bokkul ci benn obédience politique jënd ak jaay moo doxoon diggante moom ak ki nga xam ne moo nekk Amadou Sall bu bëggoon lu leerul liquidité lay jël waaye du jël li nga xam ne moo nekk chèque parce que chèque ko xam rek xam ne day am li nga xam ne moo nekk traçabilité. waaw léegi dossier scientifique bi rek laay rappelé. au tout début bi ñu waxee Farba Tahirou Sarr. dañ ci lim yeneen tur te bokk na ci Wally Seck. ci jamono jooju traité woon nañ ko. xam nga amul benn sénégalais bu yónnee Wally Seck ay jafe-jafe. mais actualité bu ñëwee. dañ koy commenter parce que procureur. dafa requériroon le mandat de dépôt. contre lui Amadou Sall et d'autres personnes. comme tey moom la ñuy wax man du ma tudd yeneen personnes yi parce que dégg naa ñun koo tudd fii sax da nga koy xaw a porter préjudice. tu compliques sa défense. voilà donc mais comme moom moo def communication moo ubbi débat bi moo ko teg sur la place publique. léegi nag pourquoi maintenant. loolu mooy problème bi parce que bu fekkee ni jëndanteeg jaay oto la. loolu nit ñaa ngi jaay oto tous les jours. bu dul oto bu ñu sàcc nit ñaa ngi jaay seen oto tous les jours nit ñaa ngi jëndanteeg jaayante oto tous les jours. effectivement te pôle judiciaire financier woowu leen. parce que ku moom sa yëf di ko jaay kooku yoon nekku ci. donc di nga am loo ko justifier je crois que pôle judiciaire financier dafa am benn seuil boo xam ne ca la ñuy commencer compétent. ni la sàkku sax pour ñu yokk ko parce que dafa tuuti parce que 50 millions dafa tuuti. 50 millions oui. donc débat wu suuf la. donc bu fekkee ni suuf la. suuf terrain. lan moo si indi oto bi. non suufa ngi ci oto bi c'est la communication mooy beewaay. ok communication oto bi c'est la communication de Wally Seck. ok moom moo ni otoom la jaay il a les papiers am na droit jaay ko doomu président et cetera man je crois que Wally il a besoin d'être bien encadré. parce que yow xam nga communication te gis ngeen vidéo bi. communication boobu baaxul tara. baaxul. non parce que quand tu dis j'en ai assez dama doyal j'en ai marre je veux en finir et cetera nañ ma woo nañ ma kii c'est pas une bonne communication. ça c'est pas de la sérénité que tu affiches. parce que loolu de façon répétitive daf ko wax kooku ça dénote d'un état psychologique. effectivement. J'en peux plus. Il a même dit j'en peux plus. Mais est-ce que aussi ces accusations comme nu mu ko waxee da koy porter préjudice si liggéeyam aussi. mais tout le monde est préjudicié par des accusations tous les jours même man mii tout le temps mais le fait de parler comme ça. pour une vidéo qui est enregistrée qui n'est pas en direct moom day lay wan rek ne moom il doit être coaché il doit être conseillé et bien entouré en tout cas mieux entouré. parce que loolu c'est pas une bonne communication te ñi nga xam ne dañu am dossier ak parquet pôle judiciaire financier yépp ñi ci communiquer ñépp ñu ngi ci kaso bi. dañu daan. Mansour Faye bi ñu doon wax mais il a commencé par communiquer fan la mujjee Ismaïla Madior gis ngeen ko moom dafa sax dugal boppam ba. kii ko joxoon xaalis bi léegi sax moom pour génn ci position de corrupteur. ni c'est un don c'est un cadeau mais loolu yëpp wax moo ko indi. léegi le jour où on parlera d'autre chose que de voiture qu'on parlera de terrain. on va se dire mais pourquoi il n'avait pas parlé de terrain. xam nga terrain lan mooy particularité bi. c'est pas ta propriété si c'est la propriété de l'État ñu am ko ci ay conditions yoo xam ne. blanchiment d'argent daf ci jaar wala détournement de deniers publics da ci jaar yow da nga ci am part de responsabilité quel que soit le montant moo tax ñu tudd ko ci tudd ñeneen maintenant si c'est un véhicule mais qu'il garde sa sérénité yow boo amee sa oto jaay ko man sama oto tey jii su ma ko jaayee
mais du ma tiit buñ ma wooyee ndax loolu mais loolu mooy dañ ma yëpp wala loolu tooñ la suñ ma wooyee ci loolu ma xam ni jàpp ñu ci dara parquet financier quand même c'est des magistrats aguerris donc communication boobu dafa wone benn détresse morale te loolu même boo nekkee en état de détresse morale waroo ko afficher publiquement moo tax may wax entourage c'est pas une bonne communication donc yow kenn reproché gu la dara nga ni man lii lañ may reproché il a dit qu'on lui reproche une voiture qu'il a vendue à Amadou Sall et c'est sa voiture que c'est un chèque qu'il a reçu ay détails yooyu je crois que boo jëm ci yoon yow li nga yor da nga koy téye ànd ak sa sérénité nga gérer ak sa avocat Wally il ne doit s'en tenir qu'avec son conseil juridique wala ay nit ñu am expérience ak maturité ñu ko wër lépp lu muy waajal wala lu muy def mu waxtaan ceeg ñoom ba pare balaa muy dugg ci genre erreur yi ay je suis à bout j'en peux plus fa war a jeex lii laa bëgg mu jeex benn yoon bu ma yoon soxlaa na ma yónnee këyit woo ma bu ma yow kenn woowagu la pourquoi man de bëgguma ko yoon woo ma man wala yow mais non mais nit bu demee ba bëgg yoon woo ko doyal na pare yàkkamti na jàkkaarloo yoon ça c'est pas la sérénité c'est pas une communication kooku mën nga ko wax dans ton salon avec des amis et cetera avec ton épouse mais sur la place publique tu fais une vidéo spéciale pour dire ça loolu daf may rappeler rek communication ay Ismaïla Madior ay Mansour Faye ak ñeneen ñi nga xam ne par anticipation ils ont voulu faisait appel aussi à sa communauté. non bataille d'opinion parce que non loolu moo ci am solo xam nga li ci ëpp solo mooy waaw bataille d'opinion la mooy damay arrêter sama li nga xamante ne mooy sama tournée ki ni mel loolu message bu am solo bu mu sànni la ñi nga xamante ne non dañ koy kii bataille d'opinion la bataille d'opinion la te loolu c'est partir perdant dans un dossier en justice parce que bu fekkee ni tu es sûr de toi t'as pas besoin de l'opinion. Risque-t-il gros mon oncle bu ñu gisee fu ñii nga xam ne ñu la leen tudd ci dossier yi ku mel ni comme Farba Ngom ak ñoom Tahirou Sarr fu mu toll nii mën nañu carrément nëbb. non xam nga dossier CENTIF. oui. ñoom ñëpp dañ leen boole benn chef d'accusation. waaw. association de malfaiteurs en bande criminelle organisée.